xam ne mooy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye gën nañ koo gis. mais fan nga ko gis mu jeex tàkk tey loolu loo ko gis. Mame Ndiaye bon liggéey nañ ko. dañ koo liggéey. liggéey nañ ko Mame Ndiaye loolu noonu liggéey bu wér ñu ko def bon am naa si yaakaare tey série yu bari xam naa ni duñu gis loolu noonu. man yàlla may na ma loolu gis naa ko fii sama affaire wax na ma. Mame Ndiaye liggéey nañ ko. bon tamit sama affaire boobu noonu. dina wax yéen tamit ngeen dégg ko. yaa ngi may comprendre li may wax na nga xam ne sëriñ dafa bari mais dafa wuute. bon Mame Ndiaye boobu noonu si fekkente ni dafa bugg a faju wala dafa bugg a leneen. man ni Thierno Lamarana moo wax ne Mame Ndiaye ñu dafa ko liggéey. bu ñëwee nga faj ko. su ñëwee ma faju ko. loolu mooy sama affaire dama naan yaa ko wax de Mame Ndiaye ñuy fi faju si ñëwee fi man ma faju ko ñu dafa ko liggéey ndaki sax fu ñu ko def ak i fan sama affaire wax na ma lépp won na ma lépp lu ko xamante ni fu ñu ko def su la nekkee ma wax la lan ak lan ñu ko def la ilaha illallah wax ñu si tuuti xolal lu ñu ko def def nañ ko ci biir bàmmeel allah akbar def nañ ko ci biir teen allah akbar def nañ ko si selali yoon la ilaha illallah bon def nañ ko loo xamante ni si jiddi tali allah akbar tëju nañ fa ay ne tëju nañ ko ay côté butel allah akbar def nañ ko ci biir dalla def nañ ko loo xamante ni lu ànd ay karaw allah def nañ ko loo xamante ni lu ànd ay béjjen allah def nañ ko loo xamante ni lii lu garaaw la doon ay def nañ ko ci biir boppu jaan allah akbar bon loo xamante ni si fekkente ni yow dangaa soxla Thierno Lamarana Sissoko bul am ñaar kalaate